bu ci kanamee tuuti lamb dina tàkk. lu ngeen di def bu ci kanamee tuuti di nga gis bëre bu rëy ci Batista 2 ku xam Batista xam ko ci bëre xam ko ci xeex bu tàng jër te bu ci kanamee sa waay lamb tàkk. waa xam sa cosaan naka ngeen ko waajalee waajal ngeen ko ci xeex ci bëre ci lépp. Batista dañ ko waajal comme ni ñu waajalee Ama Baldé comme ni ñu waajalee Boy Niang comme ni ñu waajalee Eumeu Sène mu war a ñëw ci lamb tey waaj nañ ko ci xeex bi waaj nañ ko ci bëre bi bu fàtte dama kaa daan barki mu jëm ba pat mu bi lamb na bu réew bi di wax te dama koy defal 2 moins 2 égale 0 du am dara du am dara. jërëjëf. waaw tey la tey bon instant yi motale rek barke sëñ Ba mais lépp instant yi jeex na ba pare billaahi da ngay duma ngay daan bu neexee yàlla. da ngeen di duma da ngeen di daan. billaahi bu neexee yàlla kay. sa waay nee na mbapatoon ngeen benn yoon. waaw mbooloo nañu après xool fu mu jaar rek te fa lay jaaraat tamit. fa lay jaaraat. fa lay jaaraat waaw. ndeysaan mu ngi waajale champion. waaw tey waaj nañ ko ni ñu ko war a waajee rek ni ñuy waajee champion bu mag ndax lii nekkul lu bees ci moom grand combat bii mooy deuxième grand combat dañ koy ñaanal yàlla defal ko ndam lu sedd guy waaw bu dee coono ak doole mooy maye ndam dina ko am tey ndax daj na ko waaw. est-ce que jàngat ngeen ki muy bëreel bu baax xam fi ngeen koy jaar. jàngat nañ ko bu baax moom mbabarkat la xam na fu mu koy jaar ndax ñoom ñaar daje nañ laale nañ waaw tey da koy tollanti rek waaw di ñaan yàlla nag ànd ak ñun di siyaaraale maam Cheikh maa lay bëgg waaw.